man it xana xamoo fii maaka moom te dama yor xaalis lu ma neex lay def lu ma bëgg lay am. Man maa lekkul. Mais da ngay lekk bu ko doole. Lekkul. da ngay lekk par force. yow loolu xam nga ko ci man. waaw nga dafaa capable ko paa muy criminel. comme ba nga xamee si man la sa xel ba dal xam nga ni kii bu ma nee day def teew daa ko gëm. ba mu jàll nga daal da koy empoisoné. empoisoné. nga ŋaŋ kal saa wax. sa yoon nekku ci. soxna la. yow yaa génn bii kaddu sa gis sa génn gii ñu ma man juróoma kalisa. juróom. lu sofage yi yëpp maa la nu war sàmmee pour xool xëtër yeeg bàq yeeg yëpp maa dañ ko war sàmm pour xool contributeel yi mu def ci biir bi pour génnee ay yow maa ngi am na may. man góor duma daajal ban yaa may dégg man góor duma yablu dooma teg fii sama ay naw la tax nga def lu la neex. bu sooba yaa sooba yonatu bi yow kay anu nga jabar soo dëggee nelaw. yëgu naa laa ji mi ngi ñëw bala yàgg. suba njaay suba. bu sooba yàlla boo yónnee ñu may la jabar. amul soo des na ci yow. maa ngi nii léegi di woon a jaay. incha allah. Kalisa! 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 K